kooka bu nee damay tuub lu bon loola ma nekkoon foofa du safe bu nee damay tuubul parce que la mu yor la kenn soxlaatul gis naa sax muy joxoñ nee na photo Ousmane Sonko laa booleeg sama photo dangaa waroon a boole sa photo Macky nag ndax bu baabaa dana la fàttali ba nga àndeek moom di defi ñaawteef xanaa Fuuta moom daa tàmpeetul wala yow yaa tampi de tes déceptions te xamoon nga moos qui tue par l'épée périra par l'épée la nga leble woon keroog ba ngay won ginnaaw mbooloo moomee di leen tayle xamoon nga ne moos sa bës a ngi ñëw soo toroxul woon man dama torox mu jaaxal ma ñoom woon nañ la def la lañ la bëgg a def summi la ba nga set ci wax yi ni wolof kàttan ak doole ja nga amoon ci Fuuta Tampi ja ñu rocc sa siro lan lañ ko jox ay quelques millions nga daal di koy baatare parce que sa bopp dafa daal di fees alal joo xam ne flash yi nekk ci téléphone moo ko gën a gaaw bi ñuy àgg ci ñoom seen nguur di jeex sax mënatoo am ci ñoom juróomi dërëm ba wër di yelwaan loo faye sa location li nga xam ne moom nga war a jàngee daal ci lii yow te bañ a jàngaloo kenn ci yow mooy déglu leen tapatale live bi nga daw léegi jéem a tuub nag Fuuta li ci des nga jéem a wut jëkkër ju baax nag mooy honnête nga fexe say bokk am luñ la dajaleel ak say xarit déglu leen nga joxe sa buum boo ko mënee jox may gu jëkk sax moo gën su boobaa suñu borom dana xam ni yow mii la nga nekkoon génn xam nga ne Momar Diagne bu torox di am yaa torox yow kaamil yi sa ginnaaw boo lee boo nga wàcce ko te lakk ko ndax yaa ngi bijjaaw kaw bijjaaw suuf weex tàll bi tànkaa ngi àdduna bi tànkaa ngi àllaaxira nga jàng alxuraane nga ba ne ar yow mi yaa tax yàlla di ñu mbugal ñun sénégalais yi ndax xam nga lan la yow yaa méritowul yow baatu laa ilaaha illallaah te méritowoo ko mag ju toll ni yow nga bijjaaw ba weex tàll bijjaaw kaw bijjaaw suuf weex ba ne fur nga ne man maa torox yow maa la yow mi yaa torox te bu nekkee nii mooy torox tànge yàlla na ma yàlla gën a toroxal Momar Diagne yow ma too oustaz yow yaa xalaat yow ci Ousmane Sonko yaa yaakaar ci Ousmane Sonko yaa yaakaar ci patriote yi man sama yàlla ak yonente bi laa yaakaar ak sama doole ji gis nga photo bii dangay dund di dee mu fii ne bu ma kenn woo li ma bëgg a wax dama koy wax bu ma kenn woo bu ma kenn woo foofu rek laa yem bu ma kenn woo ku ma woo ma bloqué la bu ma kenn woo yow Momar Diagne yow oustaz yëpp raw nañ la gën nañ la demin nee nga man Mame Ndiaye Savon moo ma raw man d'accord naa waaye oustaz Modou Fall mi nga xam te sa rakkaat sa doom la boo doon béy càddoo ko barki Demba Ndiaye la ñëw mu nga woon Italie jóge Italie ñëw fi te oustaz Modou Fall la ñëpp di wax bopp lu toll ni koor weeru koor oustaz yëpp ñu ngi am li nga xamante ni mooy li ñuy def ci ay conférence Momar Diagne yow bar kooku conférence nga mës a présider Momar Diagne kan moo la woo Momar Diagne kan nga delloo ci si yàlla Momar Diagne kan nga dimbali yow Momar Diagne yow mosuma gis conférence boo xamante ne yaa ko jàllale nañ ma ko génneel yow amoo conférence boo jàllale xam nga foofu loo xalaat sa seen YouTube bii di jël ay xale yu ndaw yu toll ni man boo doon béy caat dooma il faut porter plainte je ne vais pas la porter plainte fii laa koy cottee turus mag bu réewee day jote day daje gune gu réew gu mel ni futu tapi tegal ko ci palaasam yow yaa torox tott ni Firawuna yow mi nga xam ne sa ñàngam alxuraan moo tax yàlla dañu mbugal ñun sénégalais yi yow boo déggee ñu naan dëkk bi dëgër na nga gis milliards ñu naan sàcc nañ ko ñeen ñi yow sa saar gi ñoo tax xam nga ndax lan ndax yow yéen a mérité wu jàng alxuraan yow Momar Diagne yow kenn war taa war oustaz xam nga ñu xamoon si oustaz yàlla nee na heure bi nga defee direct bi heure boobu oustaz yëpp ñu nga sa jumaa yi am ñu ñuy jiite Momar Diagne yow koo jiite
Momar Diagne moom ma koo jiite yow ci yow laa gis oustaz boo xam ne dangaa yor sa seen YouTube yow ci yow laa gis oustaz boo xam ne dangaa yor sa bureau jël téere alxuraan yow yàlla bëggal na la yow man nee nga man maa torox yow toroxuma de yow mi yaa torox tot Momar Diagne yow yaa gën a torox Firawna oustaz moom doo ko dégg sama gémmiñ gi Momar Diagne yow mi yaa gën a torox Firawna ndax amul tax nga doon gën a torox yow yàlla mu ngi lay bëggal ci kaw suuf te deewagoo yow sa lépp bi jaaw sa kaw ak sa suuf bi jaaw Momar Diagne yow laa gis koo xamante nee nga oustaz nga nee nga jeexal nga téere yi amoo lenn looy def ci yow laa gisee oustaz boo xam ne dangaa yor seen YouTube yow Momar Diagne ci yow laa gisee oustaz boo xam ne dafa yor seen YouTube yow Momar Diagne ci yow laa gisee oustaz boo xamante dafa yor bureau yow Momar Diagne ci yow laa gisee oustaz boo xam ne dangaa jël téere maam yàlla teg ko sa ginnaaw di ubbi ay téere di jeex ay góor kon yow yaa torox man bu nekkee ni mooy torox tàng ci barke weeru koor gi yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan bu fekkee ni ma toogee nag ni ma mel ni ci réew mi lii mooy torox tàng yàlla ma gën a toroxal Momar Diagne du ma ak yow doo oustaz yow boo nee man damaa dox ba jeexal nee nga man damaa dox ba jeexal Fuuta Tampi mooy man wàcc naa Momar Diagne doo oustaz moom doo dégg oustaz yow man bu ma dekkee ku bon su ma nekkee ku torox Momar Diagne man d'accord naa damaa torox man waaw d'accord naa man torox naa waaye Momar Diagne yow yaa gën a torox Firawna man lu mu bon man deltu naa ginnaaw man jéggalu naa man deltu naa ginnaaw waaye Momar Diagne yow mi nga xam ne dangaa bijjaaw kaw bijjaaw suuf nga weex fur nga xam ne bii tànkañ àdduna bii tànkañ alaxira Momar Diagne yow léegi nga dee yow sa dee gën a yomb sama dee nee nga man damaa dee yow man deewuma yow mi yaa dee yow dangay yàlla Momar Diagne yow dangay yonent yow dangay xur bu zabaan yow yaa gën a xeebu ci yàlla sàkk yow yàlla bi may sàkk dalaa tàggu ba yàlla moo la war a wax man damaa jeexal damaa dee yow yaa dee ndax dee weesul nga toll ni oustaz weeru koor ñëpp a xam nañ oustaz weeru koor mooy seen weeru koor Momar Diagne du benn conférence de presse boobu conférence su diine boobu ma sa def Momar Diagne gisuñu jumaa wala jàkk boo jiite Momar Diagne gisuñu loo xamante ne nii mooy daarab alxuraan boo jàngale ay gune Momar Diagne buñ la gisee rek mooy sa seen YouTube nga yor toog di jàpp gor ñi waaye mbaa xam ne laal nga laalaak dañ nga dëpp tey Momar Diagne tey nga dégg sa démb ak sa barki démb bu ma nit waxee fii noppil wala bàyyi ko dama lay bloqué seen yëfu naafeq ak seen yëfu seytaane ngeen yemal ko ca xaj ba may woo dima xaj ba muy taal directam naan soi-disant oustaz de taal directam même bu nekkee Pastef la wala patriote la naafeq ak ngeen war a bàyyi man yàlla laa gëm ak yonente bu tedd bi gaw ma ko yàlla sakk ci kaw suuf Momar Diagne mun ta taxaw ne oustaz la même bu nekkee patriote la toog xas ma ba ma ràpp wax ma traité ma de tous les noms def ko ci seen YouTube am ngeen ma bu ko tontu du ma ko plainte benn yoon daa taal directam ca YouTube am wax ak man damay taal ci direct bi wax ak moom du mag ju réew la saga moo bijjaaw kaw bijjaaw suuf mën a tasarate mooy yow oustaz si pargante bi moom Modou Fall barki démb Njaay la ñëw du mu juddoo yàggut Modou Fall sax dem na ba romb la bari wuy ma rek ban oustaz nga gis buy toog rek ne maa ngi nuyu sëñ Momar Diagne doo ko dégg Ousmane Sonko da nga koy yàbbi yow man maa la gën ci Ousmane Sonko man au moins man Ousmane Sonko reconnaître na ma man au moins man Ousmane Sonko xam na ma man au moins man Ousmane Sonko toog na di ma tudd photo bii fii lay dee Momar Diagne photo bii fii lay dee mbaa xam nga leen gis nga bitig bi may waajee ubbi avant tabaski bi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam Ousmane Sonko bu ngande ak sama photo laa fay def dinaa xam ndax yow yaay Mouhamed Sonko wala yow yaa Khady Ngom ma bokk ndey ak baay wala yow Ousmane yow xanaa tey Momar Diagne yow bii ngay wër ji nee nga man nguur gi dañ maa may ay millions yaa mën a ay vie ngay wër yow oustaz yu baax yëpp di wër ji nii ay conférence di dem naan yàlla nee na yonente bi nee na oustaz ba arrêté leen woote bi oustaz yu baax yëpp ñuy dem di jiite ji ci jumaa yeeg jàkka yi di xool koor gii nu yàlla mën a def ba ñu mën leen a fulal yow amoo looy def lu yor sa seenu YouTube di xool góor ñi di leen xas ak di leen wax lu ñaaw mais maay xam nga ne bu dee rusulee tàgg du rus Momar Diagne ay vie ngay wër moo tax nga def ci Pastef patriote yi ndax xam nga ne rek patriote yi ñooy daal yokku nag patriote ñooy daal yokku nag maa ngi
patriote yi ñooy laal yokku nag boo leen di laal di yokku patriote yi ñooy laal yokku ndax yow kenn mësulaa xam Momar Diagne foo toj ku la jàngal qui sont tes parents Momar Diagne yow ñëpp ku ñëwoon rek yow yaay escalier ku ñëw rek romb na la ci ustaas yi nga féete taat yoo xam nga lu la dugg ci patriote nii pour vue ngay war Momar Diagne yow doo ustaas di nga man moo torox Momar Diagne yow mi yaa torox tàng weesul nga bijjaaw kaw bijjaaw suuf sa dara fonctionné tul nga war a ne yàlla nee na yonente bi nee na pour au moins yàlla bu lay rey sax fekk la ci lu baax bii tànk nekk adduna bii tànk nekk àllaaxira nga ne man ngay directement di ma xas nga ne man ngay directement di ma yàq nga ku riche man sama ndey daa liggéey sama kër baay na Momar Diagne mbaa xam nga ne sama ndey daa yow ca faja